mbokki internet ba du 100% découverte TV ñu ngi am bëc ci contenté bu baaxa baax ñu déllu soit ak yeen nak suñu waxtaanu lamb té nak ñu wara def le débrief du combat Ballagay ak Mustapha Tine bëre ci arène nationale Sank Abou ñu wara waxtaané lamb tay digënté Ballagay ak Mustapha Tine fala lay nuyu ngi ñu tek mbokki internet ñu dugg ci waxtaan wi Abou waaw Aline Badara comme d'habitude rek di santat yalla bu baax di julli wat ci yoonte bi di sant suñu ñaari wayjur di ñaan yalla rek ñu bañ fi wax lu ñu xébé di wax suñu mbokk internet ba du 100% découverte TV nañ abonné ci chaîne bi parce que 100% lamb nga fi dund quoi ba du émission bi di waccay lamb Aline Badara ñak ko sétane worul émission bu neex la bo xamanteni akhlu lamb sa buñu dé waxtaan ci lamb rek da ngay dut baram tay ji may wax ak yow ba du waxon na la nga yobuma far ci combat bi ñu genn da ba do mu yobu far lolay wax wallahi bari na ci ay combat yo xamne nak liñ deug makay réclamer ma daxté suñu limé dañuy lim ba yex ci wat tay lika dagge zarko ak jin kere ba tay digënté Ballagay Tafatine lepp luñu waxtana ci lamb dut nañ ci baram te xamna ni comme saison bi daana xam mi ngi lang damay wax ba saison bi lang rek ma défar spécial var ak abo fiou ñu duggal var yep li nga waxtane ci lamb ñu woné combat yi ni nga waxtane non la démé tay digënté Ballagay ak Tafatine Abou ñaari mbeuri dugg ci stade bi Tafatine mo ndëk dugg ci stade bi xaw jog Ballagay ñew nak dékil demb indi face mu ñew ci lamb ji ngemb wu def t-shirtam mu gis Ballagay wërun bëre salum salum Ballagay bo bo ñew waye nak def lo xamni ni mustam ci arène nationale bi muy tepp ci mur ba wacc jakar lok nga xamni ni moy Mustapha Tine beureug mom avec la manière abo ñaari mbeuri waaw xam na lamb mom tektal la lamb mom lo ci gën di yag rek experience day yok champion bi di Ballagay numéro 2 tay wone na benen facette ci lamb parce que Ballagay numéro 2 comme limay wax rek bu nekké ci forme tay rakaju bu nekké ci forme tay def sax lo xamanteni ni waru ko def ci bir geew Ballagay champion la bo xamanteni ba du ken dootu ko natable ci lamb Ballagay dafa tin tay mo ñëk dugg ci Ballagay Fatin tay du dugg ci ba jël ñaari loxe joxo yalla suñu borom da nga xamne borom sakane tay ñëw na ci bis bi muy champion bo xamanteni ken dootu ko natable ci lamb ba du tafatin tay bool gi buñ ko ëmb bool gi buñ ko ëmb ba du diko pousser vers la victoire ndax combat bi dayo bi mu am mom motax combat bi dafa bari won solo ci bool te combat bi waxon nañ tafatin ñu jël ko mais defet interdit ci tafatin bo do tay bool gi yëpp gën en masse mais nak Ballagay numéro 2 mo ni mel comme mom boy beure ak mom rek ciowli day bari muy combat bu neex bo xamantene so xolé tay Ballagay numéro 2 tay bu mu dugg sé depuis lambam tay mom la Ballagay numéro 2 dugg sé ci bir lamb sawar and xalé yi revenir nek ci forme rakaju Ballagay numéro 2 bu nek ci forme rek tay neex andal muy champion bu mag bo xamantene ba lo ci mën deug ma ci deug tay geej way gi dañu genn en masse dugg pousser vers la victoire ciarno gey gey ngou gis ci mutay Ballagay tay dang ko fi gis tay ak tay tay ni mu ñewé ak tay victoire bi Ballagay numéro 2 genné ngay xamantene né badu amna ñaar ño xamantene chaque jour bu ñuy and yalla day bolé seen wërsekk muy combat bu neex bo xamantene lo ci mënti dégg dafa tin jaay na lamb ji Ballagay jaay na lamb ji waye badu ci bir geew bi abo gannaaw bu digënté sox ak mama lamine béré ba nopi at bit wo leen ñu def seen dernière préparation dafa tin nangul yeex Ballagay nangul yeex accélérer li nga xamni ni moy ay bagassam tafatin kazalika arbitre présenté len ñu dugg ci bir geew bi digënté tafatin ak Ballagay arbitre sét len wax len li lamb nangu ak li lamb bañ waye ci intervalle bi nga xamni ni tay CNG waxon nako bëgg nañ di souffler lamb yi à 19h gennu ci 20h moy ñu souffler lamb ji ñaari mbeure ngeur yi beure wona ngarmi wona jambar lamb ji jeex danaka ci ay 20h bu muy jot machallah mu nekk lo xamni ni lu ñuy saluer ci CNG ndax lamb di ran dem ay 22h abo su jexé waye nak tay ñaari mbeuri remplir sen contrat waye arbitre comme lañ waxé lan lamb li lamb nok li lamb bañ Tafatine Ballagay abo nga delu soatal mo ci combat wa baru beur nañ combat bu neex beur nañ combat bu neex waye Tafatine Tafatine badu est ce que Tafatine doxna ci bir lamb ji badu badu Tafatine dafa dama ragal ne Tafatine mystiquement dañ ko entendre mystiquement ci combat bi non parce que badu lamb dafa doy war parce que lamb du dangay duggé sa kër rek ma jël sama kër rek ñu dox ñew arène nationale béré ji lamb dafa am ñuy nekk ci ginnaw ño xamne dañuy béré béré bi wa fi Sénégal lool dafa ay réalité la fi Sénégal muy combat bo xamanteni ni Ballagay numéro 2 dafa diriger combat bi badu badu Tafatine ñaari crochet gauche ak droite la do ak ben hypercule ci combat bi Ballagay numéro 2 mo mené combat bi Ballagay numéro 2 mo xex Tafatine Tafatine réagirul
dafa tir yaram bi manam fi nga xamantene moy réactioné ci yaram bi mo réactioné wul ci yaram bi parce que yaram bi ciirou dafa tir ñoo fonctionné wul parce doron ñowaanu rek jafandu rek jappandu rek ba ligay numéro 2 nak def maninam parce que ba waxon na la seen bir combat suñu analyse passé waxon na la dañuy ñëkënte kor te kor ku ñëkk ku ci ñëkk japp rek yaay avantage wa ba ligay numéro 2 mo ñëkk japp ci kor bi mo avantage parce que bu faatre ba ligay numéro 2 door di bouger bokul biñ ñëkke def runkum dajé dafa té door gauche droite balle ngay diko saxatal moy guddu bi ci kanam mu gatt sék ci ko kor ko door ko ay hyper ki fofu ñu ko dooré bi fo do arbitre atro sa dafa té mën na daanu arbitre atté dafa té dem ardo yag fa trop ñëwaat téluwaat no badu biñ ñëwaaté dem dafa té parce que badu bu ñu am défense buñ la jappé mystiquement bo seigné sax affaire bi day xaw baayi affaire bi day xaw mais bo xolaté biñ ñëwaaté balle ngay dafa délo buñ jëm boy ba dabali non dafa dabali dafa dem jëm na sekk beure parce que dafa dem sax jël na balle ngay jël bu baax diko plaquer mais balle ngay fofu comme li ma doon wax rek dal lay résistance bi ene plaquage dafa am balu ko na plaquer non balu ko na plaquer dako dakh ron mbaar non dako non xama parce que bu deur plaquage bi loxo tafatine mi ngi ci loss bi beug plaquer dana ci defu ton nak balle da ron fel loxo non balle ngay numéro 2 beure kat la ni mu nekké beure kat tay da ngay xamé balle ngay numéro 2 beure kat la parce que balle ngay numéro li indi site bi bam dan tafatine bo xolé bi ngi ko koré diko door comme li ma doon wax na balle ngay buy door day bouger balle ngay dafa bouger rek tam dafa bouger rek tanku tafatine mi nga xamantene moy pied droit tafatine bi mo ñew ci tanku balle ngay bi balle ngay bi muy door taxabal tafatine amon na contre kelé bi mais fofu non lissidul wa parce que fofu non bu diri won tankam rek balle ngay mëna jip mais balle ngay numéro dafa taxabal rek talal tankam rek tafatine bi muy wengalu fekk na jaxatna muy combat bu neex bo xamanteni ni sur bon taxabal bi parce que balagay ci tanku day joram la taxabalé non balagay beure kat la parce que tay wone na facette bo xamanteni ci walu lamb da ngay xamanteni balagay beure kat la ci sur analyse passé na la balagay mu upp ndoxtu ci walu beure parce que champion la parce que badu taxabal bimu taxabal tafatine ma taxabal bi ci teussen la taxabal yoy baxul ci ponkal non ci yoy baxul ci ponkal parce que tay bu taxabon fi nga xamantene moy pokutaru tank bi tafatine day résister pokutan tank fekkone fofu la taxabal tafatine day résister mais bo xolé ci teussen manam ci sévi bi wa fi arrière fofu lako taxabalé ta balle ngay bo xolé bi mi taxabal tafatine mu ngi ko bal loxo nday jor bi ci bo ko taxabalé rek yow mu do fexé ba tafatine balle ngay jitu ko balle tafatine moy jitu muy combat bu neex bo xamanteni ni badu tafatine côté mystiquement man japp na tafatine mystiquement atteindre nañ ko ci lamb bi mystiquement atteindre nañ ko mu nekk lo xamni ni abo gëna bu mu débrifé li nga xamni ni tay moy ci côté technique mais dafa gis ni ko tay tafatine n'est pas venu à 100%. Non. Donc tafatine badu ñewul à 100%. La faute à qui? Parce que abo ñoo ñaari mbeur lañ fay. Ku nekk and ak sey mbokk. 2013 ni la démé won gaay na xalé du jumat. Tay nak balla ngay dabali def lu raw la mo defon 2013 duma yobbu ardo dan. Badu dañ ko fay ko. Waye serigne ni lañ wutante. Serigne nga baram niñ tollé non la serigne wutante. Serigne dafa am mënante ci walu lamb. Badu tay tafatine doxul. Tafatine ci bir lamb ji dem ci bir lamb ji mu ngi ci combat bi mais tafatine biñu ñëwé admi soublé la tafatine takaliko ak sagom tafatine bo xamé lamb mu takaliko ak sagom tafatine avancer diriger lamb ji non lolu lepp baro mën na nek li nga wax yoy mën nek mais diriger lamb ji lan la def tafatine doxul sax luma 2 mètres ci bir enceinte bi doxul parce que dafa def ben pa ñaari pa sanni gauche droite door ben hyper gi lolu tafatine am ci lamb ji tafatine deful dara réagirul ci combat bi tafatine da ngay xamanteni ciiru tafatine fonctionné wul ci combat bi muy combat bu neexna bo xamanteni balle ngay numéro 2 amna ndam kenn du salter victoire jambour parce que balle ngay numéro 2 champion la bo xamanteni victoire bu neul ndako bir geedja way muy champion bu mag bo xamanteni badu bu dabali non badu bu nekké ci forme bor mënuko bu nekké ci forme nit mënuko ci lamb ken balle ngay tan ba paré mais état bi desna nekul à 100% wa balle ngay mu ngi 60% ñewul à 100% balle ngay fimu nekkon ba am li nafa delu wat parce que bo xolé balle ngay bi mi dan modlo retour bi même état de physique bi ni mu yor mom lo indi état de physique bi mu yor di mom lo indi kon ça veut dire que balle ngay fimu dem jignako
muy champion bo xamanteni comme limay wax rek man combat la mëna jël pour dem sang non badou balle gay ampleur la ampleur bu roi des arènes dajé mok ampleur dañuy dajé badou balle gay numéro 2 bo ubé xolam bi modlo do nga ci nek badou mais ko dam deux fois mu nek at xol badou balle gay numéro 2 bugul kuy lembé lambo mom toujours dey ba moy genre di ñooñ nga xamanteni bugul toujours kenn nek ci kawam mom moy nek ci kaw mom loolu la bëgg parce que mom mënul duggé ci bir lamb parce que bo xolé à l'âge de 25 ans le jeu roi des arènes dafa tin nak Henri Sirena défait contre Bazuka Henri Sirena défait contre Ama Balde Henri Sirena défait contre Lac de Guerre numéro 2 mais défait bi mu am tay moy défait bo xamné fi carrièream non défaro fa la amé défait bo xamanté né badou défait bi ni histoire lamb du koy bind défait bi ni badou ni mëna jouer ci carrière Tafa Tine mo bari non badou Tafa Tine fimu jëlé ball gay waru fon jëlé ball gay sa su nekké ci ganjël wara dem jël ci titre royal tay ñu tek courant de l'empereur Tafa Tine ñak ko ci kanamu ball gay mu melni ball gay bet noiram la non badou heureur bi mu def ci bir lamb ji moy heureur bi mu def ci bir combat bi moy Tafa Tine waru won jël ball gay Tafa Tine dafa won deglu modlo xaar ko pour bari jek modlo tay bu la mod tay bo bari won modlo dan la tay da ngay mëna bërek ball gay mais imagine toi tay nga dem jël ball gay boko jëlé mom defet interdit la wara nek ak tay combat bi ni mu demone enjeu combat bi ni mu demewone wala ngeen ko beuri jorom ci sawar ndax damay dem liggey wacc kep ko sa mbokh and ak man ma ñew def lan tek yow kon nak xamna lima lamb ji jaral badou wala jumul ci dox jël tabal non badou sam balagay champion la bo xolé assane diouf dan nako assane diouf dan ko demb job tay ji mu ko dan arène nationale te jël bi mu ko dan tay ak jël li mu ko don nan sa du ben tay du ko duma dan ko muy champion bo xamanteni badou comme limay wax rek bu nekké ci forme tay naxaré jël ci bis badou balagay champion la bo xamanteni badou lamb bu bis bu non badou lamb balagay amul lamb ko ci mën ak ñiko daan ak ñiko ñum daan ñep amul ko xamanteni mën nga ci balagay ndax champion la bo xamanteni badou tay balagay bo gisé tay ci bir geew gi ni badou xol Tafa Tine il mesure 2 mètres badou balagay maîtrise ko ci bir combat bi sekkatal ko xex ak mom duma ko daan ko muy champion bu mag mais badou comme Tafa Tine rek limakoy wax rek lamb non la parce que lamb mom comme limay wax rek bis yi nga gëna bëgg ci lamb rek bis yoy rek ngay ñak bawol nañ boole wat Tafa Tine sen bop xamna amna nak lu ko manki ci bir lamb liko manké nak badou ci côté préparation ci côté préparation yi dafa échouer tout ci côté préparation pour man nak état de physique bu mu indil comme combat contre bombardier moma gënalon fouf état de physique bu mu indi tay wa parce que balle gay réaction la manké won wouti réaction ñew réactioné tay dan Tafa Tine automatisme bu nekkon ci yaram bi dafa feñ tay non badou liñ doon wax dafa feñ badou balle gay lan la manké juk dem defi dara wara defi ci bir geew defi ko lolou la balle gay manko tay juk na kor Tafa Tine dour kay hypercute xex ak mom déplacer wu non badou balagay champion la bo xamne ken dootou ko natal mais Tafa Tine na dem travailler vivacité rapidité parce que non badou Tafa Tine franc lay boro beure les saint ni parce que badou Tafa Tine fim nek ci walu lam mo doy war badou Tafa Tine dafa jël combat bo xamne le combat de sa vie la perte tay combat la won bo xamne da don defar lamam combat la bo xamne da don dan tay taxaw ne ken dootou ko meuna bañ ci bir lam mais Tafa Tine fo xalaté nak carrière bi day defaru rek carrière bi ñeu am taga tembe bo xolé mok ama balde ni la démé won bo xolé mok ballagay alé ba ni la démé won bo xolé tay retour bi mok ballagay ni la démé moy champion bo xamantene ci ñetti ndam boy ña bombardé matsen badu ñi daan ballagay Tafa Tine mo leen daan mais ballagay sa bu jappé Tafa Tine du jaarok mom tal moy champion bu mag nak bo xamanteni badu mais nak badu ben amna ben affaire bo xamne mu ko bëgg léralal ñi nga xamne ñi wax ci lamb nañ baye suñu waxé ba paré ñom ñi wax ci li ñi wax non badu bi am ci dala gañi dañuy le père max dañ wax gañi dañ may diglo par soga def ci émission ñun dañ ni sétane ba nofi gay soga def ci émission lu ci doy war mais bu meen bir geewu lamb wallahi nazim ci waccay lamb la dess entre man ak yow bir geewu lamb rek ñu ne diw paré nga diw paré arbitre soublé ci bir geewu lamb non ñun ñoy wax wéccet bu sew bi nek ci bir geew kon dañuy wo suñu mbokk internet badu 100% découverte tv yépp wa nañ wo nañ xamné émission bi nga xamanté moy waccay lamb ñom ñoo yéne ko mom dañuy wax ni dolé jeun ndox la waye dolé sen youtube abonnement la na gaay gëna yok abonné ci chaîne bi parce que badu yow mi may dékk micro ndaw nga man mi wax ak yeen ndaw la kon site bi nga xamantene moy badu 100% dig bi dañu bëgg mu nekk ci site yi nga xamantene ni bokku na site yi gëna nekk au top ci Sénégal loolu lañ bëgg lé mais nak loolu nak su ko bëggé nak amateur lamb yi ñooñu wara jappalé di ci tek loxo non gañu dañuy ñëw waye abo fu may jéxalé ak yow mom moy nak ci rek Omar Sène dékk nañ ko lamb ji dékk nañ ko micro bala lamb ji mu am ay cadeau yu mu sanni ni nak jël na roi des arènes bo nopi bëgg na mos empereur té nak
Balagay empereur la waye nak est ce que mo sen dina nangu Balagay nek empereur non mais bul fatere dat nako ñaar yoon da bo fatere sen combat tax wonna une troisième fois tax wonna combat bi am ndong ndok kon ça veut dire que eume sen champion la bu maga maga ma ci kër gi am lu mu fa def non mom dafa am vision eume sen dafa am vision eume sen li dafa mel li da ko gentot muy combat bo xamantene badu li tax jëlul franc non badu combat la bo xamantene bu taxé bu mu la bet combat la bo xamantene bu taxé bu mu la bet non badu combat la dan war ke jël yo non badu combat la bo xamantene bu taxé bu mu la bet combat eume sen Balagay bu taxé bu mu la bet mais combat future royal bi dim ku ci dan mo Balagay dim bu taxé bu mu la bet parce que bul fatere ko non pardon xana ya ustland amna su ci daane lol mu naam waye su ya oustaz danaté néna mom revanche mom jeexna khalis ba khalis moy badjo bi khalis gay sport bi khalis lañ ci wut khalis la gay di gëné té ko ci table bi bat nak yor ko lon ampleur bi ko yor ko roi des arènes bar dañu wara tek sen ñaari koro dem né kanse baru mais lol day défar lamb rek mais wañu lamb muy combat bu neex bo xamane ba dal tay journée tay bi réussite totale lañ ci gis dañ ci féliciter ki nga xamantene moy Baye Diaye borop Al-Burak ak staffu ba Al-Burak events bi yépp ñu leen ci féliciter parce que journée bi réussir na mais badu dañuy gëna yombal agitation yi sudi wa parce que badu sudi dañuy somu seeni lamb parce que sudi badu ñu ngi wut ay vie seen produit Al-Burak ñu ngi wut ay vie mais ñom ñu ngi ci liguey bu am solo bo xamantene ni badu agitation yi parce que badu la presse dafa am rôle bu am solo bo xamantene dañ ko jé ci lamb badu lamb bu nekkone 100% presse yu bunu ko 200% parce que badu légui combat day am rek nga tok sa téléphone xam li xew ci dëkk bi muy kon la presse dañ leen féliciter bu baax di wax Baye Diaye mu gëna bayyi wat xel ñi nga xamantene ñoo yëngu ci presse bi parce que dugg ci stade bi metti won na trop tay jërëjëf abo mbokk yi ñu leen di contane bu baax li mo nekkone le débrief du combat bu ñu leen indi lon digënté tafaat ak Balagay jërëngeen jëf.